mais lamb du sport. déedéet. du sport. non. ah non Bara je suis pas d'accord avec toi. non si lamb moom sport la bu boole ak culture. xëy na am na culture mais lu tax nga ni lamb du sport. voilà li tax ma ni lamb du sport mooy dafa am loo xamante ne invisible la. mbokk yi Bara mu ngi wax lu xaw a doy waar lu doy waar sax du ma wax lu xaw a doy waar lu doy waar ndax ku nekk xam na ni fii Sénégal lamb mooy sunu sport national. loolu moom yaakaar naa ne ñëpp umpale wuñ ko mais moom nag nee na lamb du sport parce que dafa am lu invisible bu ci nekk bu ñu toppee vidéo bi ci kanam tuuti dina ko gën a toj Bara lu tax nga ni lamb du sport. waaw xam nga. mais ñëwoon sax ci Bara Ndiaye. lambam. gis nañ ñu avec sa génération. bi nga ci duggee macha allah. da nga ñëw rek def feu flamme. gars yi di la bàyyi xel. mais dañoo gis souvent combat yi nga xam ne combat déclenchement la da nga koy ñàkk. lan moo xew ndax entraînement bi dafa doyul. wala écrit bi dañ la ngembul li ñu la war a ngembe wala yow yaa présenté wul comme un bon lutteur. lan moo xew. waaw li xew loolu mun ma koo xam. mais xam naa daal li daa xew passé na. c'est-à-dire que mooy ndab kenn du ci fot ñaari yoon. combat boo xamante ne nii ñëpp dañ ni. bii mooy combat déclenchement. muy deux yoo xamante ne nii. dama ko ñàkk franc grand. ba tey jii nii képp ku wax Bara Ndiaye sax di wax ci moom lu négatif. ci combat yooyu ngay dem ci combat ñaari combat yooyu ngay jël. parce que li problème tamit nag mooy ñaari combat lañ gën a bàyyi xel. loolu problème ñaari combat parce que vraiment ñi la daan physiquement bu ñu taxawee nii parce que ñi la daan war nañ la mën daan ndax say moroom lañu. carrément mais ak phénomène bi ñu la daane waruñu laa mën a daane noonu. c'est ça le problème donc man ba ñu ma defet lijjantiwuma defet. man sportif la man lijjantiwuma daan ak daanu. man xam nga la mooy sama devoir. def li ma war def après bu jeexee jeex na. defet nag jaraluma dara. sama bakkan bii moom. wallaahi alazim maa gën a bañ ci àdduna defet. mais tamit damay jàpp ne lu am yàlla la point barre. donc ba tax na. bi ma koy ni ma ko ñàkkee. man moo ma naqari. ci comme naka. mooy. contre Jalli ñu naan làmb ja bëréewu ma xeexu ma. lan moo tax bëréewoo xeexu la te bëree xeex indi la fa. làmb la parce que làmb tamit làmb la. làmb la. waaw mais bi nga jógee ci làmb ji bi nga toogee war nga xam ni man lii moo ma teree bëree lii moo ma teree xeex. lan la waaw li waral loolu mooy maanaam li naa wala nga xamadi xaw laa rey. loolu day nekk baatu dëgg. parce que làmb jooju noonu dañ ko préparation bu extraordinaire. ci wàllu entraînement. préparation bu baax parce que boo tamit xam nga. giri yi bi ñu préparé Balla Gaye la. sama maam boobu la combat bi taxaw. ñu nekk regroupement pendant 4 mois. si fin 4 mois bi nag ci la combat bi taxawee. mais boobu maa ngi ci dynamique boo xam te ni nii. yaakaar naa ne lamb ji bu amoon jamono jooju noonu xam nga. mooy loolu quoi xëy na du demee ni mu demee noonu. ndax boobu macha allah lamb ji am ñu préparé ko préparation yu baax tamit. def si li ñu si war a def lépp. mais lamb du sport. déedéet. du sport. non. ah non Bara je suis pas d'accord avec toi. non si lamb moom sport la bu boole ak culture. xëy na am na culture mais lu tax nga ni lamb du sport. voilà li tax ma ni lamb du sport mooy dafa am loo xamante ne invisible la. mbokk yi Bara mu ngi wax lu xaw a doy waar lu doy waar sax du ma wax lu xaw a doy waar lu doy waar ndax ku nekk xam na ni fii Sénégal lamb mooy sunu sport national. loolu moom yaakaar naa ne ñëpp umpale wuñ ko mais moom nag nee na lamb du sport parce que dafa am lu invisible bu ci nekk bu ñu toppee vidéo bi ci kanam tuuti dina ko gën a toj Bara lu tax nga ni lamb du sport. waaw xam nga fi ma waxee ni lamb du sport mooy. bu fekkoon tàgg ne damay jugi entraînement wala sama doole. wala sama fit. ñëw ñu woo kële mu wóolu doole wóolu fitam. ñu taxaw jàkkaarloo. su boobaa ñaari ñoo fay taxaw. doole condition physique. ak fit. moo fay présenté wu su boobaa ak technique. ñoom ñeent ñoo fay présenté su boobaa. su boobaa ku daan di nga xam ne kii moo man kii. mais bu loolu amee dafa am loo xamante ni dafa nekk ci biir làmb loo xamante ni kenn du ko gis. ndax da ngay takku kii def li mais. ren lu mu jan ren féete na ko suuf. xam nga Bara dama bëgg nga laal mbir mi xam nga la ma bëgg a dégg. Jatli wala jamceeri mystiquement ndax dañ laa jàpp daan la. wala dañ laa daan ci làmb loolu laa bëgg a dégg. lu tax ngay xaw a kii nii moom ma si xaw a jaaxal. ndax yow dañ laa jekku ci mystique wala déet. xam nga tey jii nii am na yoo xam te nii c'est pas la peine. non amul problème lamb ji passé na Jatli sa copain la jam Thierry sa copain la. attention sama gars la. voilà gis nga ma koy nuyu bu baax a baax Jatli mu ngoog ak Cartouche. waaw mu ngoog ñaari mbër yi dama bëri ñoom. waaw ba pare ñu nekk ay xarit Cartouche li nga ko wan fii ci stade ba léegi jëli bi yaakaar naa ni site yëpp moom la ñuy def seen wax dëgg yàlla vraiment mbër yi nekk extérieur. ñoom ñaar dong laa ci dégganteel. franchement par ñoom ñaar laa ci dégganteel bu kii léeg-léeg nag ma wax ak ñeneen ñi. xam nga ñëpp damay wax ak ñoom mais ñaar ñi daal muy Jatli ak Cartouche ñoom ñaar la gën a communiquer quoi. macha allah donc ma koy nuyu bu baax jàmbaar ay doomu ndey nga mais seen combat bi mu ci dikkaatee ndax yow dañ laa jàpp mystiquement wala lan la wala yow da ngaa parewul. non si pare naa bu baax a baax parce que yéen a tolloo occasion bi ngeen di bëre. non si te bi ngeen summi ko macha allah man maa ngi tee sama micro di reporter mais bi ngeen summee ko
man personnellement faruma kenn ci yéen mais yow laa jox favori. barke Seydina Mohamed ku di yow sama la jox. alors quand même léegi ñoom ñu ñëw xeexoo béréwoo lan moo xew. loolu moom naqari parce que comme li ma wax rek. làmb boo defee li nga war a def. boo daanoo amul problème. déedéet. boo defee li nga war a def. boo defee li nga war a def. yow def nga li nga war a def. non man def ma li ma war a def. da ngaa defut loo war a def. moo tax loolu moo tax dem mu am. mais ba bàyyi nga ci xel rek.